bëggoon ngeen may ma Assane mii. Assane man. Mii comme que sama xeet la bu ko defee bu boobaa du ma jooy doom loolu de mooy moo yëkkati. Soxna si tey nag nga ma wax loo xam ni daf ma ëlëm tëj na sama gis-gis lëntal na samam xel Assane kenn la. Loolu xam naa ko de. Lu jigéen lii ndaw judd muy jigéen. Barki de moo njaay ñoom ñaar rek la ma yàlla jox. Dama wér rek te kër ga góor amu fa ma bëgg ngeen may ma ko rek te yàlla tax ma koy xoole sama bopp xam ne wéetuma. Waaw yow kii li muy wax yaa ngi koy dégg. Njaay dégg naa ko wallaay. Waa lu ci sa xalaat ni yow. Ah Ade de sama rakk la Njaay xam naa moom lu mu bëgg suba ba sa ngoon rek dama ko see war a jàppale. Pour jox Assane. Yow koy lay xalaat. Loolu day wax dëgg yàlla metti na ma de ba yàlla seedeel na ko ci noddu googu. Dëgg la. Tey ji nag. Assane mi boo ko jëlee yóbbu ko du du doon lu ma neex. Yéen Ndiaye jàppale ma rek. Waaye ñetti kàddu yi laa bëgg nga def ko sa bopp. Aduna lu gàtt la. Dëgg la. Dee lu gaaw la dund yàggul. Ndénkaane. Du loo moom. Soo sa naagoo rek njumte dab la. Kii jox naa la ko de waaye bu ma la koy joxit na la wóor ni du xol bu tàlli bañ a werante ak njuloo ndax am nga ci cër bi ci ndeebam ni mu ko jure nga ko jure. Loolu am na moom. Waaye nag sama doom ngeneel laa ci bëgg bugguma ci weneen melokaan. Mbaay neena mbaay neena mbaay. Bye God I am, but it's a bye to me. Hello bye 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 bye. From father to son, for life to go on. Everyone is on another day. You know and cry when he says goodbye. Goodbye, nana. Goodbye, nana. Goodbye, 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 goodbye. He was talking so loud all the time. I never felt I missed the big ones on my side. Bus bus bye, gada ye. Bus bus bye, deme. Nala bye, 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 bye. From father to son, for life to go on. Everyone. Dugal fi nga tëdd yow muy nelaw ba heure nii defal nii man samay toog damaa xamul looy nelaw ba heure nii xam naa ki nga dajal ci guddi moom ñu ñàkk ne mbër la. Nit ki xaw na maa rey comme ku yenn saako yi xorom. Wax na ci yow. Kooku day altéeru. Ah bu ma xamoon ne nii la mel. Di extimakaan si biti. Waaye dangaa tuuti sama faar yëpp fay métti instant bii kay moom damaa sol xam naa tey moom damay jël rek repos. Togal foofu naa di nga jël repos ndax tataa moo la ciy bàyyi. Ah dina ma ci bàyyi la. Foo jëlee repos loolu waxa nga sa soxla. Ah xam naa ni balaa ngaa jël. Waaye ni ngeen def. Merci. Dara du doy. Dañ la tata. Yow looy jàmbat. Baax na. Maa gisoo ki ma doon fekk. Kan la kan la waaj bërëm bi. Waaw. Ku ñor. Waaw. Sa am naa naa ni nga pam la. Sa taw mu ngi ma faar yëpp la ci faar. Maa daj. Foofu mën laa daj.
man ba mu rombé dem adja ko fil la xolal tay ay tel la indale xolal yaay ben boy de tay waay yaay ben ma dem dik tu gam ñu wax ci bir waay defal mu baax mais ay fisay ma ci bir waay sa bay la musan sa mam la musan nam ko sol bañ ko sim sa mam la musan nam ko sol bañ ko sim nam ko sol bañ ko sim Assan noko fekke Assan mangi fek ñu jëlal ko mim foot dika laaj muy laaj sa bu gu jeex yor ay kepom Assan mom jigen la gëna ni ru ni go tam xadi loy wax ni ndey du ci xan nahuma la de Ayda li la ma def waaw Ayda wor na ma de tan xadi Ayda de la waru la de la bet waru la de la bet aha kay wor na ma ndax dom lu tol ni dom buñ la ko joxe tan xadi war nga def ci mom surtout goor war nga def ci mom leneen luddul am diko fodlo ay de ki ndey dama ne Assan boko gison tay yow mi ko jur da nga joy man bima ñipse dama joy be xele yi ne ma mba du keneen defa de li la amon ci lima lay wax tan xadi jeere jeuf sa yaay la musa sa bay la musa allo ko kan la Ayda waaw man la ndeygey
xam nga sama nijaay dafa jëm mag waaw dafa toll ci retraité fi mu toll nii léegi nag ñu ne il faut ñu seet ku ko remplace fu ñoom bëgguñu ko bàyyi ma ne nag naa la wax bu ko defee nga indi Assane mu mën ko fi remplacé waaw ah yow rek la fi newal de du pour kenn moom doom ji sa doom la waaw baax na waa bon baax na nuyul may ñëpp maa ngi lay bàyyi dégg merci ah nii rek laa mën a def bu ma ko deful du sotti kon du ma ko mën a am boo demee sama xol du neex ah waaye ey bu sama ndijaay ñëwee waaw ay rajo la mi du ko feebar nii sama xol moo jaxasoo jaxasoo waaw ndax Assane yaayam dama téléphoné dim ne na Assane ñu bise ndax papaam dafa dem retraite te Assane moo war a jël place te Assane melukaan bi mel nii am naa gàcce depp mu dugg ci dëkk ba de ndax papaam ji ma xam l'islam gi mu l'islam ak yiw gi mu yiw dooma mel nii ne cëpp sa dëkk ba mu ne gàcce la ci ma te bu xamoon ne su ma ko joxee bu doom ñëwee yar bii lay am man du ma ko jox ma ne ay da dimbali ma nag Assane nu mel yow da kay góor jigéen la góor jigéen waaw xanaa gisoo Assane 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 du benn ma ne ay da yow dimbali ma dimbali ma da doxal doxal jigéen doo joxe jigéen doxal jigéen la yow kon li ma gis gisoo ku ci am dara lay rus man pëlipa ngi jéego ñëw maa koy yóbbu waaw kon bële nga yóbbu ko waaye man demal ma ko yóbbu fajar bu sobe yàlla may paas dugg ci oto yóbbu Assane man maa jàkkaarloo papaam di gën naka Assane ngi man maa koy yóbbu yow lan la li nga gis lan laa gis xamul looloo gis nga góor gu ni léegi nga def boppam jigéen loolu rek la yow ee may ma ma waxaat ci ñaari baas si fukk yow ndax man fii damaa xamul lan moo fi jar sikkan bañ koy gañ fàllu yow lan la yow mënoo changé ñu mel ni yow ñoo yàq suñu société bi te man kujje loolu du ma ko seetaan de yéen kii ngi nekk a càmmañ sax de am lu ko nee ndax yow jigéen nga gën a saf kaka góor ma la ko ñaan may ma wax jot na te ko waxu tooñ xam lu ma la bëgg a xamal yow togal ak sa kanam nga bëri picc nga mën ni ko dëppam ñesit aw mag yow wax yow mi ngi di newee ka rees mel ni ko lekk riba yow say wax mën ta mat ndax malaaka ma dagg see wax joo xam ne du àgg mukk yow nag da ngay rir a kafeñ pour man sax puus nga ndax jigéen la ma jigéen nga yow mi nekk waay masa man mane jigéen la dafa ñàkk fayda yow yow xam nga buñ taxawee si di wax ak yow sax dañuy ñàkk suñ bopp fayda ñàkk suñ bopp dañoo ñàkk fayda instant bi sax yow ñàkk fayda non am nañ lu ñu war a wax am nañ lu yeneen yu ñu war a lijjanti mais pas taxaw fii di wax ak jigéen yow mu dem yow baa yéen dox leen ak ngeen leen day waaye dox leen ba xam fa mu leen di jariñ waaye nag fii àdduna la waaye waaye ndokk doom. sa yaay la mu sa sa baay la mu sa sa maam la mu sa na nga ko sa na nga ko si. maa ci kattan day géej. waa kii kan la. ay sama yaay waay ay waay sama doom jàngi asan yaay namm naa la yow maa la raw asan naa def sant yàlla am sa tante ma nga fa ça va bien da nga def ak coono alhamdulilah sama tante daal keroog yaay dañu toog di wax mu njëkk dema sama yaay daal fi yónnee waa nee na nga uy sikk ma ne ko am ma waaw ka ah li nga ma wax day neex na asan kii yow la kii asan ngay jujuru dakk rek lan la Assane lii lan la noo mel ni la ilaha illallah meluma nen nag dama bëgg nga may ma yaa ma jur ba ma bonale rek ma bon nu ma fi mel ba nga di ko wax laaj naa la ko Assane da ngaa soppeeku soppeeku mbéte lu ñu sóoroon dimbali ma kat bu ma damm man ay jur sa doomu ne léegi xay ñëw tey naan ma kéel lan la nga mun
ay ma wa fatte rek man asan sa tatchu sax rega ji la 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 ay way sama yaay ma bekk yow gis nga dama la bëgg yegul tutu lu bari wul lu tutu la bëgg yegul lu bari wul amna yeen façon wax yo xanti nak bëgguma ko bëgguma ko de ok ay ansan papa sa papa da fa tukki tukki taw ba yow ra nga def fi ak yalla ak saraka baxna asan asan yow ayda djop toy nama de la ilaha illallah go digen bu bon mi lan la fi def nak mangi wax ak yow pire nak may ma rek yow ya ñaka fayda magu kan yay ki du moy asan muy ye yay ki moy asan sama mak lu ma yakku ci mbedd mi amul ki la don wax moko ay xaritam wax ju ñaaw ju na yak nañ mak ya si ada flo dima sot ya xamone man sama mak gi nga xam tane bo ba tay man ko bëgg gis duma ko yak ak yenn yaay dag waxi ramba jam yi ma ki man da buma tojal ngay touriste lu ma yakku amul ah okay moy nak moy yey de neexul ba neexul way asan saraka ji moy yey dama bëgg nga jog won ma neeg gi ak sal yeek ruxey ma jëm fa dugg te dañ len fa gan teral ndox mu nan sedd sax munu ma ka fe nan ngeen ni ma bëgg ray ke wax wa lay dem ci bir ma jëndal la boisson yow mom il faut nga bal ma ax ay man da nga may balo dem ah wedd de gis bokku ci ay du job de abdou ay du job de bettanam ay da dal yakaruma wonne li xelam dina ko xalat ba mu di ko def ay la wax moy ma Saba, saya yang jauh. Kamu menali. Yang lain lihat. Bayar tuai nak. Kamu boleh jam mana kita ni. Yang lain ni lah. Kau jam mesti buat yang lebih asal. Yang lain dok mani dah malam. Tak. Tak. Wow. Aku kalau ordon. Sama lagi asal. Ha. Masuk langsung tu punya. Wah, nyawa nak. Masuk langsung siapa yang tumbi? Ay, korang. Di kamu mana ni dah? Kamu mana pun kerja. Eh, jegal nali. Ba asan ba mu ñëwé batay da son deug la dama bëgg mu nopali loolu amna waye man loolu duma ka xaar parce que li wokkatu bu la jégué ci wax dal bay rek ñu ñëw na batay ñu dem ñu lañ fa ñëw den ñu lañ fa ñëw den nga ñaaw dara man dama mu ñëw lu metti yag na ci aduna te julit dafa wara salom dajem rasulo xeyna ma ni yaay daal yow yaagi melni rek kuma namul won yek se rek dajawanto seti ji Ousmane wa xam nga nam mom gise ba rek koy fajj la ca top moy bo baye ni tukki bo delu se fek ko ci jam sante yalla rek la wax alhamdullilah lenen li moy comme fek na la ci jam may sante yalla dol ci lama ko sante alhamdullilah waye amulo ben galankor Alhamdulillah Yalla baam problème Yalla baxna Yalla ki xana na mala rek geje gi segi rek lolou Yalla waye da ah amna lo so wutu de fi ci keur bi waaw dama fi wutu mba jam la xana asan asan bu ko jot asan asan de ni ja da ñu ah asan bu deme ba nek magum jëm ñibi ci keur bayam kay koku damay sandar Yalla rek awma leena luma ci wax nak wax deug Yalla lu dole ko ñaanal rek am dafa am leneen lu ci galankor ay de mi mako joxoon yarul asan daf ma yaxal asan mba du dey jël ñol la rek deg mba du dafa ñew soppé ku nek nit wuy dox ci mbedd mi def naka su du non way man sama dom ji lan moko wara def non xara da di jay ba nga gis asan ben dom bu goor ben dom bu jigen lama yalla jox son ci bo waxé li reportel sama fit bi way nak comme gisagumako mënu ci mënu guma ci jël ben ndogal comme damay wajal waxtu bayil ma wajal waxtu bama gis bu mu ci gëdd ke dana ko gis wala mo bu soba yalla inshallah assalamu alaykum wa alaykum assalam asan ay way way sam papa gi ne ayul na mel di jëri asan na nga def yag doxale ni bama ñëwé ba tay mané la ci man ma sa papa gi ñëw ak sa papa gi mané dama wax ay wax kin xamul wa asan asan loy bi joko bi terminal la ilaha illallah malaka ñaan
dama xamul lu fi ñor bañ koy majj fi aduna fi aduna kat bama bonale do nga ma bonta yama jur eh bu dem taxawal papa da nga fa amé yaram nak kan ma sha Allah ah waye nak sama dom ngeenel la ci bëgg bëgguma ci wenen melokat mu don julit di jaamu yalla kumu gis yeeram la wala tanay jappale lolu moy walli julit Hassan ki yow la da nga am jeen Hassan ju may ji Hassan yow ya soppi sa bop nek ci gemi nak papa ma rek nak ma la ka ñaan Hassan dal ma nga juuregele ci sunna salak fatas mohammed ah wa fo jëm papa da nga fa amew yaram sax way yaay way yaay way way rek nak yaay ma nga bëgg jëm ma Hassan yow li nga def ni loko mané yow mëno wona laxatu dara sa papa may wax nga dika tacc mbété ko ñuy togn way man yaay lu may dox di laxatu dama nan fa nga nepp jant man dafuma lo bon dafuma lo ñaaw dafuma lo aram bay laxatu té épi sax dama xamul ñew sey wajur di neubut mom loolu mom moy waxe lan sa melakan du ya yone oluma xol sama kurs bi ndek fi nga wat ndax masiba narullah yi nek sama kër ay li ngeen xamne mag yene ngeen dama na lay waxali ma tontu la yow Hassan yow la wuy ma fi keur gi fi tubay ji jenn la man ma koy tak sa melokan wi nga mel duma dekk dama bëgg abal ma sama kër so ci amé lén loy wax nga andak sa ney ci biti deug lu bax li ma la wax ay ndijay ni ngay wax sen nga limay wax ma ko set ba gis ko motax ma wax la ko ndijay taxawal ma wax la do may wax man nak ndijay bama doone ba ndaw ba legi xawma ken ku dul yow bo mané boma genné fan la jëm ndijay yow tam buma fonto han bu fekke lu la ngeen and dem fu ngeen xam ngeen jëm buma ko wax ci way fi sama kër baaya gennu ma tay gennu ma ëlëk ma ken dam ma man ta sax xolal ay wax tay lu mak may ma ñew ay man ni demon ma ka tok waal di xaar ma jog legi jog dem set sama yaa dunya bi da fay jeex ku dundi da ngay de gum neex ñen sen boro mag ñu baax ñi fi woon dem ta dootu ñu ñew li dal mat nay xalaat ngeen ngeen di yaa yow mom buñ la fekk waxi ciof rek ngay wax man sama télé centre bi doyna ma ciof waxal ne len la do waxi ciof ba li ngay wax baye ala yasin way yow keur soir bi nan nga mujj ak mom man dama la fa baye dem ñibbi deg na toj nga fa toju jottuma ka toj na deg na ba nga yo xol la fa jël mom ba tay ma ngi len di yaar di laj yasin nak waye tontu len ma ana yasin waw kay nak yow dal keur ma and adam ci barki debu sali bi te sey mom yasin mu and xale bu goor mu duñu présenté nan koku magam la moko yasin dal ni yow lo moni ko di ah dama don wax na da am mag bu nek deug bu mom ci jaxal waye koku te bim ñi koy présenter mu mëni kon goor jigen ay ma bu ne kon goor jigen mako yasin goor jigen international loy set ci goor jigen rek mu ngi ci mag yasin bo ma dama mujjé ci rap ci taccu yi tay adam yasin ñew sama télé centre bi amul mu waxul ci magam jogo yeen amul lu leen may téré lu leen goor jigen yasin lu la wax ah amna ma mu nga dekk ba ciof na rof na lolu la ma fi andil ya fa na rom na waye li seen wax yi do ko gëm man sama bëtt mo may may ma soora gëm xam nga noy de bu suba na jaar sa kër ñu and kër yasin lolu sama bëtt ma tek ci sama bëtt mo may may ma soor gëm xam nga yow da nga dëgër bokk waye ma yasin tek seen sal di ko xol jax na 1,500,000 wajur no wajal dom te ñaan mu barkel mu mëna dolli yaay baye xel Señor Fal. Ba.
dinaa ma leen nuyu. Dégg naa sa wax ci njël benn wax bi ngeen di door a dugg si danga ne danga am ak man waxtaan. Waxtaan nag ka koy sos rek la soxal. La ca des mooy damay taataan sama déggin di la dégluwaat ba xam waxtaan bi lan la wundu. Bismillah. Jërëjëf Ba. Di yeesal nuyoo rek ak njéggal ndax wax dëgg yàlla goro nga boo xamante ni nii lii nga def rek mooy dëgg. Waaye ma dal rek ci ñi nga xamante ni mooy suñu mbokk séeréer yi. Ndax dégg naa ñuy dëggal ni bu waajur génnee àdduna kii di jarbaat mooy doon. Ma xam ni kon Assan mii ku am cër laa ci moom. Rawatina sama ndey ji ñëw teewe loolu. Mu am ci nag loo xamante ni nii daf ma cee ñor torop ndax danuy ay kilifa ci bii dëkk nu nekk. Ah Assane ñëw ak melokaan woo xamante ni nii doomu aadama yépp kooku wax mu ne déedéet. Ma yaakaar ne nag lii nga waxtaan ak sa soxna si Ndey Gueye ngeen waxtaan ci ba am foo ko tënku lenn rek laa lay ñaan. Bu dee di nga ma ko may téyel ma kii nga xam ne mooy Assane ndax loo ci wax rek dégg naa ko. Lii daal ba boo ma ko mayee tegal ma fii Assane rek ah dina ma gënal torop. Loolu nga wax dëgg la ndax jarbaat Ndiaye dafa am solo torop si jarbaat. Nga loolu sëréer si wax ba nga toog fi wax ko mooy li am. Jarbaat dafa foor ku am bàyyi am nga Ndiaye te deret jii daw si yow mooy daw si ndeyam. Kon nag boo sañoon sa jarbaat boobu di sa doom di sa sag nga di ko tiitaroo ni ko bàyyim bi di tiitaroo. Boo sañoon si yoon bu baax rek lay aw. Boo ko gisee ma weneen nu meleen nga koy gis wula neex neex ma neex ndeyam jii. Waaye nag li nattu rek la jaam nag day muñam nattu. May gërëm sama gorob yi ma bëgg mu delloo si am xelam téye doomam te xam ne sama gorob yi dama koo gërëm ndax daf ma fonk yëg ma teg ma palaas. Tijaar kii ñoo bokk ndey ak baay suma sañoon de te yow yaay sunu taaw yaay sama taaw yaay sama yaay lépp lu mu laa def rek na owal ma allaaji ma nag Ndiaye suma sañoon nga ànd ak kii sa doo sama xol day tooy yooyu moo la war. Waaye nag Assane may bàyyam mënumaa jur. Assane maa ko yilif mënumaa yilif. Sama kàddu bu njëkk ak bii mujj mooy su wëlbati koo jub ma teye ko def ko nawle muy doom. Yoon yi mu aw nag bu fekkee wàcc ko moom dama leen koy delloo yéen ñi ñoñoom ñu ngeen xam ne am. Jërëjëf Ba lenn rek laa lay ñaan ndax xas naa ba tegu ci aw yoon te bëggatuma kaa wàcc. Dimbale ma te yàlla tax tegal ma Assane fii ci biir kër gi may ànd di xëy ak Assane di guddeeg Assane di bëccëg ak Assane ba keroog lu soob yàlla. Baax na dégg naa sa wax. Jërëjëf. Comme noonu la danaa la may loolu. Jërëjëf. Baax na incha allah. Jërëjëf Ba. Baax na jërëjëf. Jërëjëf. Nuyu ma kër yu bari. Kon nag ba nangu noonuy dem. Baax na nuyu kon day nga góorgóorlu. Baax na nuyu ma xale. Seytaane si yàlla ko yàlla. Muñal te xam ni lu jiw a jeexul jógu fa. Yow sa jooyi nga war a bàyyi. Waajur na waajal doom te ñaan mu barkeel. Nu mën a dolli yaay bàyyi xel ci mel ni Ndey Gueye. Papa nga baal ma axana de yedduumale woon de waaye nag nopp moo amul gouvernement. Te papa sama maam ni mu génnee fii xam naa ne xolam neexul. Te papa Assane nee na ma dañ ko bëgg kenn kër. Te papa bu fekkee fii lépp lu fi tilim rek du sànni. Kon ci nga xam ne lañuy dëkk papa. Papa dama lay ñaan nga seet ma si rek papa. Ndax man xam naa ne lu ma la mas a ñaan nga may ma ko papa. Waa mais la ma leen di wax laa bëgg ngeen dégloo ma xel te bañ ma dégloo xol. Sa ndey say nopp dama koo jël mu toll ni nga toll ma jël ko andi ci kër gi. Boobu ba léegi weddiwuma gàdduwul ndabul fay deful lu yéeme kenn yebu ko muy muñ
dima guddil dima beccegal tay ba yalla baxé ñu tay li melni kon suñu démé tay ba doomam judd muy benn bu goor yow nga nek benn bu jigen tay buñ la né jëkëri nga dem sey mom wara wut sa soxna so xam sa morom la indi ko fi noppal sa yaay wolbutiku mel melokan wi suma déwon tay xam nga luma tali musuma wérante yow nak ndax yaay sama loxo day jox dana ka bayyi ndax yow ma jangal ko do man ni sonu ci Je suis là. La baax rek la ma ko bëgg ba fekké na nak tanké yi la jëgé ci kër bi ko ñëw ci ma kër gi tanké jammal tanké jabar la waxal ma ma may la soxna ko osé kilifa ma may la soxna lool na la ma mëna wax ndax té man may wax guddul gattul digé na ok ma agg ci biir jërëj yow mom li bu jàng nga ko wala wax Je ne sais pas si je suis là. Xamni ci fitna lay dox motax it sa waxu mi metti na lol way sama waja naka lu ndam ay atta fal jamma rek fal jamma rek naka jamm alhamdullilah waye nak dama nek ci lo xamanteni ni doyna war mba jamm te suma jaxle yaay ki may defal lolou deugal buma jaxle logu deugal yaay ki may gindi deugal boma ne jak xamne amna lu ne ci man seigne fal gawe ma lu xew sama jarbar bañuy wax asar asan men ma nga xamni bu ngoy tuddu ya ko ouf mané dara umpu ma ci asan seigne fall ban mo ñew ak melokan wo xamni mara deytal mbaadu day nan nana gëna sedd limuy def wax nga mosé badi seigne fall gaawé ma xamanté nañu ba yow lu ne ci man xam nga deug la seigne fall asan ma nga xamanteni mom la ñubon ci santian ya mo ñew ak melokan wo xamanteni ni manam ci gattal asan ab ngor jigen la astaghfirullah seigne fall allah wa atubu ilayhi gor lan yalla rek ka xam way asan mi mani jak asbunallah te don di jayam lenxe wa li numu ko meuna dalen ni seigne fall man di mangi ni ni dal lama yayam wo la ilaha illallah andak sama yaay ni ma asan ngi ni papam nak jital ma ci kaddu yo xamanteni motax togatuma allahu akbar seigne fall gor jigen de li ci yalla wa xamnaka billahi duma du jar sama di se egg seigne fall xama la la wo beug o dalal sam hel o xamna ne mab nawle lal lepp la ci war dina ma ci taxaw ba sobe yalla bo gise nak ma bayyi keur yep djubali sa keur li la ci xam bima ci jital nak moy nga dimbali ma ndax sonu na te dama jihad jeumele ci bayam seigne fall nawlal rek nga don té domit nawla la deug taxaway bi nga ci taxaw bu sobe yalla dana ci taxaw taxaway bu ko raw inshallah ndax té kat niñu la nawé upp na baye non jere jeuf bu sobe yalla dana ci taxaw inshallah buma joggé fele wiras falay jaar ñew nga teureul ma plan yi nga xamanteni sama xol dina sé bul ci am dara lu la nakk jere jeuf bu sobe yalla dana ci taxaw ma ngi alhamdullilah neul ma wa kër ga yow man tay ni nga ma téro qu'est-ce que non
yow nga wax dama ko jall mu bëgg jall cham jall ma ci ay rajal mu neex ma wo man xamul na yow yaay sama trésor man buma la gisul sama adina lay tukki assalamu alaykum way contane na sama xol seen am nga man mom suma la gëjé gis mom damay meex amna yoon tane man bëgguma yow tan mais motax nak fan yi man nak sama jabar jey dal dama ko bëgg fasé rek pour tak la yi fasé ka nak hein fasé ka ah man loolu lay dama ñew zéral lu mat sepp sepp non man loolu la bëgg sa atuy waye man nak contane ma bëkk dem rek ma wo ma tok dila xaar dewuma fen gisuma la non bobu dama occuper rek xam nga rek mom ak liggey bi ak yoyu mais nak bama démé nelaw mom ni mom xamna mom sam fur gën am ma yo xamantene ñepp mo wa arama ci lila ma doon ni sam loxo arama ci la wa bon aw li la may hein la ma la waxon ci ki mais mon père eh tamé ba mo xé mon père ma digalé ka haw dé di nga nas pardon excuse Excusez-moi, mon père. Ouais. Hein? Ma cœur m'a fait doucati. Faut que je m'aime. Prends-moi l'argent, mon père. Qu'est-ce que tu as fait? Chaleur, ma. Non, écoutez. De mon bug, prends-toi mon argent. Moi, vous êtes grand boucher, vous êtes grand artiste. Dans l'homme, d'abord. Vous êtes personnalité avec moi. Mais te prends-toi mon argent avec la maison. Prends ton mon argent. Gis na law. How may anglais la laka? How may espagnol la laka? How may la laka? Lima la bëgg wax mo la sa fay soxla wu maka té ma kër bëss ni ké tay ba fi dugëti. Non, tu prends ton mon argent. Tu peux faire trop là. Lima né soxla wu ma sa argent? Non, tu prends ton mon argent. Et puis là té mon homme. Où né? Té mon homme. Et puis beau gars, da barni. C'est moi. Gis na law. Beau gars. Gis na law. Way. Ba ma délé jang. Boba ju dogu la. Lima la bëgg xamal mo la ma kër gi ba fi dugëti sa tank adama sis ki ba fi dugëti dama la gañdé prends ton mon argent oui ou non xamna la ma la xamal té wax ji ben la wa dinañ ma kër la ma wax bon kon ok tu prends ton mon argent avec sa gi gi nak dama ka dax ok na gi ne sabiti ma fordo dama wax ak nit ba paré diga nas fofu la ma yëm nak da am baat ba xamna mo la xoy té bëgguma la wax la ñaaw bëgguma la jëf la ñaaw ndax sa yaay rek la ma la xolé Aw lan la mayma am nga cellule yow cellule amul cellule la wax cellule amul amul yi dem ci buntu yi amul lenu cellule mais amul amul wa ki la bëgg do ba jaay amul aha yow day massa yow cellule la jënd ngay do ba jaay pour la sax na xala ki ab gor jigen la dama man nga may man nak mayma dama xamul lu fi ñakkay tay nak eh ñu dekk ni wayal yow dama bëgg sangouti douche bi dafa am ndox ci biir wa dama dugg ci douche intérieur bi sama douche yaay ah jëna jaabi bi yaay ga responsabilité ko dal ki sa xarit waaw ma sœur beut day am rido wa yow naka tour bi ma daanu len eh yaa sama gënné la dé yaa wuyuma ci ma lay wax ndax daf ma ñoo wa yaasi ki moy kan moy assan sama mag bi ah assan mo nekk ni wa moy assan assan mom mom xaromu na duma tit Ma ba waxe kat mo ko tuddo ba tay ni ken musuma ka wax lolou de am na
Oui, na mëna né? Allo, ça va? Ça va bien. Yeen dama len gëjë gis sax. Ça va? Ça va bien. Ana Adama? Adama nga bok? Ça va, dama ko gëjë gis. Ah, ñun loolo ñu taxa jox ndax dañu tok gëj la gis motax ñu dila laajté? Non, voilà, justement dama bëggoon la ñu waxtaan ci. Fa ko yeen samay xarit ngeen ta jappalé ñun. Te xam ngeen Adama dama ko bëgg dil façon bëgg go xamné. Man xam na né moy sama trésor sax, mais dafa am lo xam dafa mu metti dal. Bour jigen bobu ñew ci kër gi la mante di géré ci kër gi mu di fa ñew bour jigen bobu dal moma baré bour jigen rek ñu ta tonta Moussa Fall kok du gor jigen ah lu mu do yaram bi mo mel nonu mais du gor jigen bour jigen bu magani non nak fais attention hein bu ngako xam na ne bëggo adam boko bëggon deug do ci xolé bour jigen fofu nak wax jé mel nonu rek waye du gor jigen adam rek ko ma téré melaw ni man lima bëggon dal bu bëgg ke moy seen xarit la ngeen gor jigen bi dal nama abal kër gi rek la bëgg ma meuna ñew nak géré lay suñu xarit la du gor jigen ñu ngi jëm dañu ko lañu ko mëna fa ñew kon mom ngeen ni faral ah xaru ñu ta kan hé waxé mo tax kon graw tay mëna fa ñew wala mëna fa ñew non non dina ñew ngon mais xarama may leen kilo yap ngeen yobale mo mbakk magé nañ ko 22 ans way dédd way nak chéri bul wax lolu yeen bo waxé lolu mat sax xol day waw di té man yeen la bëgg guddi bëgg leen bëcëk man dal bi lay xalé bi man xawma dama liggéey man xawma lal té lam tuma nelaw guddi té lam tuma nelaw bëcëk yaduna té aduna té julit dafa wara salom ndegem rasulo xeyna mes xam nga def fi kenn du fi té xeyna dara du doy ko doy rek ni mo ak li nga sañ tay mo tax ma lay diiw di diiw diiw jambour du diiw dara du kadiam mais hey mais mel nañu ñu woto way kenn xamul loy wote fi hein ay ni de mo meun na ñak mom li mo meun na ñak ñata la inte son ken jëri nak fi di fecc rek melni jigen ha on war na la nga melni kliñ yow de am nga lolo doy ay asan yow du jël yap ak am ndox may ko mu dem wax na la dafa am ñu may ko mu dem ki fa nga wax ko bopam wala yasin yasin ma kër ga sama ñu naka yitté nam na la def ak ciola kërëm nga fi gej bobu batay mel bobu dama dem kër ga dal sama yaay dem tour sen tour yi mbokk yoy xam nga ñam dañu bari mbokk ñom kay ma sha Allah xétu li bu yoy mo joggé fa nak dugg ci biir sa bi pour man sax yasin nga fa yasin nek ta jangir man xama ñu xol ci mare tu bokk de ma ngi tok bela xaar bu way nak sama ñew ak tay bi mom usina ak ñew yi da am ba jaam dama am luma metti sama bir xol man dal damay am fièvre bu bon bu bon bu metti mom ak buma dege seigne tian la ka andu walé rus na ka wax sama yaay rus na ka wax yasin ta gatché la ci man nit di nga xam ci man ba jaam la yasin ngay laaj wala ma kay wax yow lay wax man ndax yasin yeg na ko ma yasin yegu ko sama yaay yegu ko man damay sawlal rek saw mu metti dal damay sa bu lu xawma lan la bu ñu waxe ñen ay faro ram la ay xam lu mu doon faro lan faro ram faro ram asan yow gor gu mel ne yow nga na ay faro ram ah lool lañ ma wax di asan lool am na ci fexé lu mel na xam nga nga am sa fièvre ba ñew wax maka woluma ci ba wax maka am na ci fexé ay wax ma yew gis nga cous toile yi fuk ak juroom yi mom ngay jël ilaha illallah way way ma rek yow nak deug deug la kuma bañ nga magum bu ñoral magum jëm mu ne mu ni tol ni man la leng ah man azul la bo taw yaay ci dom nekh ndem kor jang xajek jek ndaga marde bu ju waja di man mi di soppel nit ñi amna leneen lu may def ludul kustowal kustowal sax ba bakay tuba bay defar alira taxon way du magum jëm wax ma yenen waye tamit pexe du jeexati asal yu mel nan kustowal 100 francs yi wax nga deug di bo demé bay teud dal nga kouso ko bu nit ñi la yew nga jël sanni yaay sama jigé ma xam lo am nga sama jam ma am sama ñeeram sama jigé eh ma nga dem yaay wa sa na ngay dem bi lay gée sa borom man né dama xamul goor mu sey ni asata ci di saw la non lay dama xéré ci da bo ngi gis gëjë ré am nay tay yi mo lama mérite waxon ci télésante lay obligé def tay xo isayen baxam jëndul na kous bu ke jëma xol isayen parce que man dal magum jëm di sawlal rek te te nuru du dëkk sama yaay bis bu ko yëgge ak la meñum wi xaruma jup lay wi yaay wi bi de bulle la waye ba ah ol ba
mouillé. Il est toujours. Mais bon. Mouillé. J'ai petit yard là-bas. bama ko mané dina ma ci taxaw motax nama la ko waxé won rek lama bëgg u doxalel mako nonu jarbaatam bi nak lama fi andi ngir u jappalé ma ci mu jànga métier sobe yalla ba boba ba mokalé dina dimbali bopam dimbali ay wajuram logu rek nak lama bëgg señ sék taxawul ma ci sobe yalla japp jërëjëf lool dal señ sék comme nim la ko waxé rek di sama xarisu benn bakkan deug la wayé lo man ci lim la wax defal ma tayal yalla tax sobe yalla di ci denk ñaari kaddu rek lama ñuy reyna té day dooré ba ca top ya xam ci bopam la ilaha illallah ayya comment do len waydu yi do len rek mbete ko ñuy togn sama wajj taxawal rek do len rek do wax ji nak de bolewul do man na de do len bax la ko sobe yalla dal na sina fel da ndax de santé bi santé ba bes la mu ngey soko do serif waw suba la ñew wala kay la commencé tay na commencé tay wa ci amul ben problème amul ben problème ko dekk ba de kon dal ayya xam rek la sox ko sobe yalla il yok ko gor gor lu te xam na ne lipa yalla la jerejeuf mu nga sa yoon wa hey yalla mu ñu dooré rek say morom ngo baxna mu nga sa yoon wa salut waw ana la ki bok mu jappale kan boy bi la waw mané ey boy boko gissé xamé ko duma sa boy mo waxati boy mew kay ligay kay kay dama fena amna birgi fa nek yu yami ci ginnaw wal dama fele ngeen birgi nga indi ko ñi rek dañuy defal fena sa bu deng yeen birgi waaw dafa lu gaaw ha mais hola dafa la birgi ma dem ci birgi den ci gara ñew den da nga def lu gaaw yow jambar nga de la ilaha illallah ah ni debu bu dakut kaw la jep yow de mën nga doon machine waye man mënuma doon machine mais ama sonno mais wamal yow da ngay liggey wala liggey lan la xew ama sonno eh gaay ne yow lay wax da ngay liggey man dañu ma liggey dama son nga nan ko ma ngante lan la baxna lay xew fi mais ki yaang ne mu jappale ma ma dem digi ba ñew fekk mu yott tok suñu ben birbi nangul liggey tok dafa tok mi ngi ni aw liggey mo la fi andi wala la mo fi andi ah ba sonna amul ba ko sonu doon nopale ko aw dama xamul ne legui la fi ñew ba ci wala waxe son mbete bu dus bu toj gëna xata gëmi gëna nit mom momako mom eh xamna lam la yegal dama sa marama man falaw mala mais grand ka la waxal man aw la ma waxal falaw mala sama yaram wedu pour yëkëti birik wacce birik duma yëkëti birik ba sama yaram koor yow yaram ak ñu filis ak top zel ak emo sak projet zel lan ci diw way do yëkëti birik may ma gis na xamna lam la yegal waw sanni jay dafa am lam wax ah telle mo wax ah xaar mo ma ñew ma ngi la xaar yow we yow comme gor jigen yow do yow yow xaar da ngeen tam ko la gis rek nab nabek mais ma ñew rek sama nayay ñamor na way ma ngi lay xaar yow man azula bop aw lan la xaw ñepp daw xaw mo fay jele ci say wa ñepp daw xaw mo fay jele ci say wa ñepp daw dor fayu malaf lo yena kalangé ni te diko xef dara du doy ba fo newon bot ba mu set
maa ngi fi di. moom daal ku ko gën a gis rek gën a rëy. moo am jaa sax nag maa bàyyi de sama TC ba dañ fa am. démb jaar naa fekk nga tëj ay une heure del bàyyi wëri far. ah yii baax na xam nga wax nañ la ka nga weddi ka. man de naa la sama TC bi gën a moom gën a lu ma am. ma ne ñëw naa fa. oui sama yar mu koy yëg. waa xeer yi pour lan la yéen ñii. yéen de maa ngi fi tegu. yéen de lañ fekk muy tam. tam. ah mën naa ñàkk moom. yow nga dépassé état boobu sax. yéen dama wéet woon rek. oui ñàkk fay dara. tam moom ba ma ca tolloo moom. kenn sutuma ci woon damay këf jël sig benn sig ñaar sig ñett sig ñeent. bay dem damay dem ma def ay cum cuppet. ah Assane man nga def diw ma ko. ku dem bay xam yii loo xam ne def man rëy lu neex. man na ka. kam yii de. bu ma ko te da damay da bu ma ko mosaale teg ba dina ràcc ka. gël gël yu baax lay seet. moo am kay. laahi. waaw fexeel man it gëj naa kaa def waaye fexeel ba. ah li may wenc tam nga def ko. ah waaw. sant yow nag ba def lu jub. baax na muy yéen. waa man mii. yow teel waa lii la. eh maa la ko ñaan. defal ndànk rek. waaw kay sig benn nag ku ñu ndul lañ ku ne. waaw yow defal rek. waaw man it jot na yàkkamti. yàtta yàkkam bi ay la ay la ko gu ma. moo ne yee yow da nga kaa faral rek. moo dem service seet Ousmane ñëw. lakk nga. arama. ani gël bi. waa papa. ay jë. waa kii kamu doon. arama aw kii laa la dugal si ma kër. waa papa dafa jaar rek ànd ak ñu ñëw seet sama. kii daf baax si mbedd bala baax si kër. ah kii la ma def jëf si ñaaw jëm ma def fële sa liggéeyu kaam. jogal aw jogal. génnal ma kër. waaw papa la kàddaa. dama ne kii baaxul si mbedd boobu la dugg si kër. dégg naa lii la def nii teguliin ko fen lii da la mu kër nekkaliin ay mag dégg naa foofu la ma am de. aw la maa waxalaw sa yaay dana joxob télécentre sa papa ulul la si télécentre joxal dem li jëndi sa télécentre baax gaawal. ee mere ta après naa fa ñëw. ah lii mos na kaa gis nekk ma ngi jëm ma nga defee jëf si ñaaw ji lii ba ma am si ma kër de. papa am na yaantane moom jekku nit ba jógee kër ba kër ñëw seet saa doo ko daal am na yaantane jekku moom. nii yow Adama sa papa nekk de lii la tàngatee. bon ba wee xaw ma fuy jëlee ni booy waxal ñu ndaw xaw ma fuy jëlee. waay waay ey maa la ko ñaan may ma. salaamaaleykum. ma waaw waaye kii dama jëfaat. kii yaasi. na mu naa la de. waaw maa la raw. ça va. allo ça va bi. tu es nag. mii rek. sab yàpp de nga def. waaw loolu moom dëgg la mais yow ma dama la gëj a gis temps yàpp yu rafet yi may yor du ma la gis. wax nga dëgg nag. xam nga week-end bi laa am dimanche kese laay taal ay. wax nga dëgg wax nga dëgg. loolu moo tax. ça va bien. ça va waa peseel ma ñaari kilo. dëgg Yacine ma gis la. yow da yaa gàtt xel nise ko. yow yàpp mu salté wii nag gàññ kee wañ lii lépp ay taabal. set wii. wax loolu tamit. ah ah kay. ñaan la démb tey gisoo nga ñëw mënuma taaloon ba di dem feneen. waaye kii lan lay wax nii. yow waxul dara. ah kay maa ngi koy dégg mu laa yàpp yi dafa salté. mais yow man góor nga ma indil wala jigéen. dama ne may ma. may ma nga ne ràññe ne ŋaña ma saw yàpp wi laa wax dafa salté dinaa ko wax lan la. yow kii kii man mais la gars la surtout am sexuel ah. xamul ma la bëgg a xamal sa baatu góor jigéen ba bis boo ko ŋaaratee ma sabaj la ko man. kooy sabaj ma. yow waaw. mais yow ki nga ma indil lan la. waaw Moussa Fall tamit du nii. góor nga ma indil wala jigéen. déedéet bul wax loolu kii sama mag la ñoo bokk nayax bàyyi moom kese laa am moom lay àndal. góor jigéen bi la wax ba ma ko indee te ma taabal la wax. nekk naa ko bàyyi bàyyil yàpp bi ma dem. dinaa ko bàyyi ah le grand bouché comme man nga dama indil le gars sexuel que ça soit la dernière fois na njëkk tey na mujj tey waroon na ma kaa jàpp tey rek. ma ne doxal ñu dem rek. def ma nii. jëw waay teel teel ma ne defal li ngay def rek da nga bàyyi maa ko. dama ne wut ka jënd defal. na dem police. waa lii la la ay tonton lan la. Yacine maa ngi ñëw bu ma ñëwee kër ga bàyyi ma ma ànd ak taabaan mii dama koy yóbbu rek indiwaat. may ma hey dañ ñëw dama yóbbu police man fàlle woo ma xam nga yóbbu police. hey déglu ma ma ne kii du torox bëggal noo torox waale la ma wax li ma la wax digg naa ko ba baax sëñ Diop doxal nu dem la ma wax. sama góor nga baal ma xam nga ne kii juróo ko boo ko juróon doo doxalee loolu.
duma sa morom de ba ñu ya rambat sa jaaru o melni ka yori bété yow ya rambat yow doomu jaamul ngay jittal nan dang koy yobali sax sa xëtër xëtër du metti yow ya ñak la wa yéne li la si moma ci yéet leen ma si li yépp ya ko fi indi malaka ñaan borom dëgg bi mën na joy de jëmul azula bo taw yaay ci adam neex ndayum kor jax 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 nga mar ji wa man ni man dama faalul police hala la hayla la faalema police ci gi mën gi di melni nanu kayu ganar ubal sa gi mën ngay am sa yaay boy mba sa baay ak dom ni mu neex ci xol yalla xey jël te moko señ aduna bi lepp da fay jeex dégg na way dama sis bu xewle le grand boucher di bari don danal lu toll ni man don nak artiste bari ni tek ki dégg la way kon nak adama sis mën mako bëgg moy sama lal sama xol bi ba machallah wuro tour mu démé ni tan nak adama dama bëgg nak tour bi tay lu fi manké joxe ma dag parce que jaral nga mako te mën ma la bëgg te yalla tax tay sama trésor guddi di sama trésor becc waaw je vais manger de mon cœur, c'est ton moi. Malikum salam gi nak ñewoko ma nga ci biir adama lu manke lajma tay dina la feccel ba par ñi ko wax man azuma bo taw yaay ci dom neex ne man mi nga xam ni takkati ndëpp dëcc ci soirée machine fu la réception gamba 24 tabaski xol ci lu xewum mu ne te yagunuñ ma ko mu ñewuma am laanu ma metti nga defu tan tu yego mako yow dama la bax dama la gëjë gis ci tan yag na ma tele ni la la gëjë gis ba tay ji dama la wax ne ah ci
Aisha la deug la kay. Yow gis na la gis. Yaa mu baye.